utiliser dañuy yaxanal ñoom. voilà alors que ñun dañuy yàq rek donc yooyu yëpp nag il faut que même ñu am benn vision boo xam ne du limité wu ci benn mandat mais une vision qui transcende même les générations. d'accord c'est important Sa Wolof. waaw. maa ngi ko koy wax léegi ma ne ko nan la ñuy envisager pour au moins supprimer mais am leneen lu gën a jëriñ askan wi waaye tamit gis nañ des instituts waaye ak ay direction yoo xamante ne nii vraiment ñoom tamit bu ñu leen supprimer woon wala ñu dajale leen doon na baax itam mais lépp lu ci mën di nekk ndaxam dafa nekk dañoo teg suñu tànk fi mu toll nii ci jamono joo xamante ne nii dañoo war a réduire lépp lu jëm ci dépense jëm ci wàllu public bi. man daal à la place des hauts conseils des collectivités territoriales gis nga Sénégal dafa am cosaan dafa am nu ñu daan gouverner ba ñu toll pour man xaw a intégrer tuuti ci suñu mbattit maanaam culturellement ni ñu daan dem damay jël exemple lu mel ni Serigne Kadiar moom moo nekk gaaya maanaam ca nañ daan dundee ci jamonoy ceddo ga nga xam ne dem nañ ba ci sax nga xam ne bu tabaski jotee dañuy boole dëkk bi yëpp tund yëpp seen ay falare dajale ko fenn ñu dajaloo ñu dem ba bi ñuy fal sëñ Kadiar maa ngi ciy jaajëfal ku ñuy wax maam Untu nga xam ne jiite na fi cadastre te wuute ñu bëri ñu dénk cadastre fii après coow topp leen bi mu paree mu jël retraite am dem ñu fal ko Serigne Kadiar man xeet yu demee noonu dama jàpp ne mbir mi du rek bàyyee ko politiciens yi rek wala dara tey boo demee tey Bawal tey am na foo xam ne yaa ngi fa doon wax teeñ am ay jëwriñ mbul am xeet yooyu parce que luy dox Ghana di dox ci yenn dëkk africains yi war na mën a dox Sénégal quoi nga xam ne même boo demee côté Fouta am nañu ñoom équivalence su loolu pour man ñooñu nga dajale leen fa ba pare lu mel ni per diem lay nekk bu boobaa du doon koo xam ne dafay jot par mois muy jot ay millions wala nangam mais suñu dajee bu fekkee ne dafay laaj ñu daje bi ñuy daje ñu jox leen ay per diem wala pour man ñooñu war nañu mën a indil réew mi dara mais jël lépp def ko ci côté xaalis wala côté homme politique yi ñu nekk ci campagne bu dul jeex pour man loolu war nañ ko xoolaat léegi bu ñu évaluer li nga xam ne tey mooy haut conseil des collectivités territoriales kii wax na ko sëñ Mbow mais demal tey man dama jàpp ne maire yi tey am na feneen fu mu waroon a gën a jëlee xaalis mais jëlal tey maire bi ñuy luye seen kër yi tey ñu bàyyi leen ak population ba fa dëkk rek ku génn nga yokk te alors que maire bi moom moo la gën a xam ñi ci dëkk bi même impôt sax da ngay gis ne pour ñooñu fay ko problème la pour man bu ñu liggéeyoon ba nga xam ne communes yi dañ ko rationaliser maanaam tey ni mu ko waxee Dakar nekk lu mat 6 communes Touba tey mën a diggante Mbacké ak Touba tey diggante boobu war a mën a nekk 3 communes wala yooyu ñu xool nañ ko am na ci communes yoo xam ne ay villages yoo xam ne communauté rurale yoo ñu def leen commune amuñ dara mënuñu sax am seen budget sax boo ko doon kii matul mat 25 millions wala dara loolu daanaka ay tappale la rek affaire politique moom moo ko laloon léegi ñoom boo leen évaluer dañu lajj li ñu bëggoon ñu indil Sénégal ci ay xalaat maanaam li ñu leen jox ci xaalis ñu koy dundee kii nee na la daanaka ñaata plus de 20 milliards bi ñu toogeeg léegi amaluñ ñu njariñu ñooñu amaluñ ñu njariñu 2 milliards diggante bi ñu fi toogee boo ñëwee nag conseil économique social environnemental Macky Sall environnement la ciy wax mais nañu xool est-ce que bi ñu ñëwee ak léegi ci côté environnement ban avancé la Sénégal def tey la dëkk bi gën a ñàkki garab la preuve en est que dañ ko fi fal en tant que ministre de l'environnement saa su nekk ma koy fàttali di ko wax Aline Ndoye maire Plateau benn ancien école bu ñuy wax Bibi Ndiaye mu toj ko pour tabaxaat kii bi mais pour visibilité bâtiment bi ñu gor xay goo xam ne moom ak seen maam te mooy ministre de l'environnement xam nga environnement ki koy xam mbir da nga koy jox dañuy wax ne fas da nga koy jox waaye mais bu ko jox sa waay dama lay jox exemple l'actuel ministre de l'environnement pourtant dem nañu ci benn stade fii Iba Mar di ko defaraat guy ya fa nekkoon ak garab ya fa nekkoon dañ ko déqati ndànk ñëw ba ci fii pont de l'émergence ak suuf si fàkkal ko ba mu kii dugalaat ko fa voilà ci loo mën a xam léegi yow bu fekkoon ne waa conseil économique social environnemental bi ñoo ñu yeggee foofu ñoom ñoo ne attention kat environnement bi fii ñu ngi koy kii nangama nañ ko defee nii ñoom ci avancé yooyu bu fekkoon def nañ ko nga ne waaw bi muy nekk conseil économique su Wade ak loo nga bëgg ko wala nga bañ ko amoon na fa ñoo xam ne ay nit tel que Ahmed Amar wala yeneen comme ñi nga fay gisee ay homme d'affaires mais Sénégal commencé woon nañoo jógee comme ku mel ni Serigne Boub nekk benn importateur mais commencé teg usine de montage ay camion loolu ay avancé la ci côté économie ut usine de montage pour ay appareil télévision yooyu ay avancé la ku mel ni Ahmed Amar nga mën a gis mu nekkoon
Enema Sanders dem ba mën a récupérer waat beneen usine boo xam ne moulin de Sainte-Naat nga xam ne daanaka moulin bi moo ko magee benn at. nga jëlaat ko kiyaat ko kon yaa ngi gis ne économie Sénégal ñi ngi commencé mais depuis ñii nekk fi ak léegi loo gis comme ni ko Ablaye doon waxee sànq économie bi commencé usines yi di tëj usine bee nekk ci Kaolack lan lañ ci doon xalaat jaay feeraay heureusement que ba waa ji ngooy ci ba sauvé ko ba nëga ni jaayuñ ko. yooyu noonu ngay gis kon léegi bu ñu évaluer conseil économique social environnemental lan mooy njariñam dara léegi nag bu ñu ko dindee amaluñu njariñ parce que amut solution li may bañ nag ñu teg fi loo xam dafay mel ni lii mais man lu ñu fi mën a tegit loola bu mu doon luy jël xaalis en tout cas bu mu doon loo xam ne kenn ku nekk day daw di ci jëm ña cay jëm na fekk seen bëgg réew rek parce que coono rek moo ciy war a mën a nekk. parce que ay xalaat dong lañ leen laaj yow ña fay liggéeyee ñëpp am nañ liggéey ba pare am nañ xëy mënoo ne ma béy di aañ wala ñeneen ak ñeneen amuñ xëy ku ci nekk am nga fooy xëyee ba pare léegi bu fekkee da ngeen a war a daje bu ngeen ñëwee am na lu ñu leen war a jël jox leen seen ay déplacement wala yu demee noonu ngeen ñëw bu leen réew mi ñoree bu fekkee ne réew mi rek a leen ñor loolu jarul réew mi di ci gàddu dara comme dañuy rationaliser comme ni mu ko waxee ci wàllu bërëbu liggéeyukaay yi nga xam ne ñoo nekk ci moo xam ci palais wala administration wala dara dafa am tey ay appareils yu ñu war a homologuer pour foofu heure boo xam ne ak la nga war a def ci service bi ak la nga fa warta def mais service boo xam ne nii mel ni marché bu tas nit ki lu mu mënta yàq sax ci këram foofu la koy yàqe loolu tamit lu ñu war a mën a xoolaat la parce que ay daanaka 70 milliards par kii loolu tamit dafa ëpp. ëpp na jërëjëf Sow boobu laa koy boucler sax pour mun a mais balaa may dem ci jëwriñ Ndiassé xam nga kuy maam Seydou Ndour. déedéet. waaw maam Seydou Ndour mooy directeur police bu yees donc moo remplacé Seydou Bokar. ah non dama yaakaar ne benn internet ngay wax. dama la génnee la moo tax damaa jóge fenn dem feneen alors déjà chamboulement bi ñu nemmeeku ci semaine bi également jëm ci wàllu police noo ko jàngatee itam. non pas assemblement xam nga ñun dañu am benn jafe-jafe ku ñu dindi fi nga nekk rek place am rek mu mel ni àdduna bu tukki. te alors que boo demee administration ci Amérique bu nit ki faloo daanaka y a plus de 50 000 postes yow ci boppam te même fii sax noonu la demee mais ñun ñoo am problème mu tuxu wala soppi wala nit ki ñu ne ko yow ñoo la wóolu woon fii wóolatuñ la wala nangam ak nangam xam nga nit yaa ko fal mu tàllal ne man la moo waat mënut a ànd ak ñenn ñu nit ñi mu wóolu parce que sinon boo ko kii ba pare bu la defarul résultat mais waroo ko xas léegi nag moom moo war a xool ñi mu fiy jëlee est-ce que ñu ko mën la wala déet en tout cas ku mu fi jëlee ñu xool jaar-jaaru ki nga xam ne moom la ñu fa teg ak ka fa nekkoon man de en tout cas man li ma gis man bu fekkee ne li concerné police li ñu am diggante 2021 ak léegi ci ay nit yoo xam ne nii dañ leen di maate ay nit ñoo xam dañ leen koo dénk ñu faatu seeni loxo ci koo xam ne yow dañ la koo dénk nga xam ne yow jarul nga koy def comme mala wala comme mbaam mu faatu say loxo commençant par waa ji sant Niass Cheikh Niass mooy sëfoor boobu kii woon faatu say loxo jëlal François Makabu ni mu faatoo ci seeni loxo ak yu ni mel mais yeneen crime yi fi am te lijjanti wuñ ko léegi ñoom mel ni ñi ñu gën a aay mooy ay politiciens yoo xam ne ñu war a def manifestation ñu geetaru ba mel ni robot taxaw daanaka loolu sax daf leen di diisal nga xam ne daanaka nga énervé dana gën a bari ñu recruter ci nag lu baree bari ci nit ñoo xam ne amuñu formation te loolu bu ñu koy wax njiit yi rek lañ ko mën a waxal am na fa ñu fa nekk ñoo xam ne dara neexu leen ci ay nit ñoo xam ne amuñ qualification ñëw rax leen nekk ci seen biir xoolal rek gendarmerie fa lañ leen formé mais bi ñu paree gendarmerie dafa bañ jëluñ leen ñu versé leen police lu tee Bokar yàgg bañ comme ni ñële bañe mais kon buñ ko fa jëlee tey en tout cas nit ñi man de cin laay diri waaw léegi nag bu dee keneen ki nekk fële nu mu tëddee ki ñu jàppoon pharmacie bi yow dem ci pharmacie di jënd garab borom pharmacie bi ne la ordonnance lii du ma ko jaay te amul ordonnance waaw yow yaa waroon a ñëw sax tey ñëw ci pharmacie bi ne ko jaay ma mu ne la du ma la ko jaay nga ne ko jaay ma mu jaay la ba pare bi mu la jaayee nga loola nag war a tax nga jàpp ko yóbbu parce que def na lu dul yoon mais moom muy def lu dul yoon man dama nekkoon boobu maa ngi benn groupe Clair Vision bu Clédor bi ci benn groupe WhatsApp bi ñu koy joobee noonu naan waa ji kat danañ ko lii da ma ne ko Macky Sall nag kii la doon wër mooy kuy dóor nit ku la tooñut ku la deful dara mu teg la ci place promouvoir ne la kaay dóoral ma kaay tëjal ma loolu la doon soxla léegi nag problème bi mooy ñu jëlee la fa nit ñi di diri cin loolu yow moom diri ngeen ci diri naa ci alors
jëwriñ balaa may dem ci kii parce que foofu la ñuy jeexalee déjà ci moment bu ñuy jaxase mélangé ñii ñu jël leen fi yóbbu fi wàcce ñenn ñi ci wàllu police ginnaaw bañ defee gouverneur yeeg préfet ak ñoom seen démb xaw ma bërki démb yaa ñi fi nekkoon ci gouvernement bi di waa Benno Bokk Yaakaar dañ doon génne benn livre bu ñu ki ñu wiree livre blanc la ngir xool Macky Sall année yi mu fi toog ci nguur gi donc nu mu ko doxalee genre bilan la daal ci gàttal déjà yow livre boobu noo koy jàngate saa bëgg ma jaay la question bi. ngay kii tooñ na ma rek. non bii yaa moom bii de su ma ko joxee sax fii lay faral. non peut-être ça lire peut-être ça lire na livre bi ba livre bi. liiru ko mais rek ci gàttal rek man moom liiru ma ko wax dëgg yàlla mais livre bu laa ko. mais yow en tant que journaliste bi boo ko liiree ko rek. wax dëgg yàlla liiru ko wax dëgg yàlla. ah man dëgg non mais déjà ci 12 années rek seen jàngat la ak seen initiative bi ñu jël dañoo booloo def naw say xam naa peut-être pour waajal. gis naa Thierno Youm la. Omar Youm donc ñoom ñëpp a nga fa woon daal. Omar Youm gis naa ko mu koy défendre muy exposer livre bi ci TFM la. am na lu ma ci jot a for laa ci li mu wax ci lii Macky Sall def réaliser quoi. mais je pense après ba ma koy dégg ma ne peut-être que buñ ko liiree suba yi mu defar peut-être def na ci yi mu yàq. waaw def na ci yi mu yàq ak li mu rey muy dem waaw donc. moom daal xaw ma nag luñ ci jublu quoi xaw ma luñ ciy jublu man fi mu tollee di Macky Sall dama xamagul lan mooy bëgg-bëggam quoi ñoom ak waa APR yi lan mooy seen bëgg-bëgg quoi lan mooy seen bëgg xamaguma ko quoi mais daal. comme bëgg nee nañ mooy yoraat réew. ah bon réew mi ñëwaat seen loxo. kon ñi ngi xalaat lool. tant que yàlla bi y a tout l'espoir. de kon de Bougane mën na espérer. déjà livre bi ak chamboulement bi ñu demee ci police bi sa jàngat. Bon, en tant que journaliste. pour la police, je crois bien que ce n'est pas la première fois, ce ne sera pas la dernière fois. Nous avons fait chamboulement si wàllu